asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal di ñaanal njabootam ñu ngi nuyu personnel bi nga xam ñoo boot ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp. tey dañu dellusiwaat di waxtaan ak yéen ci mbir mu am solo mu yitteel ñëpp muy mbir moo xamante ni defe naa ne ñi ci mucc bariwul bon mënul ni ñëpp am nañ ko it xam naa ne ñi xeetoo fii ci réew mi te amuñu ko jafen muy ndoxum siti nag nit ñi yàgg nañ ko laajte yàgg ci ñaan ñu def ci émission daa nañ ko aborder mais dañ bëgg ñëw tey yaatal ko ba képp koo xamante ne laal na rek nga xam nan ngay def ak yenn matuwaay ngay jël. siti nekk na tawat boo xamante ne même li ñuy njëkk a laajte toujours dañ may poser question bi nan la ñuy tuddee siti ci tubaab toujours dañ ma koy laaj souvent. mën nañ am na ñuy wax syphilis rek mais boo nee syphilis dafay vague ndax am na la syphilis vénérienne mooy bi nga xam ne feebaru sëy la muy am primaire secondaire tertiaire te muy def chancre bi genre góom ci sa nax kooku ñu ngi koy tuddee syphilis vénérienne muy feebaru sëy. bokkul ak bi nga xam ne mooy beneen mooy bi ngeen di laajte muy la syphilis endémique wala syphilis du sang bu la neex mën nga ne syphilis endémique wala syphilis du sang. ba léegi li koy joxe drépénome la comme drépénome biy joxe beneen syphilis muy syphilis beneen mais syphilis endémique la muy drépénome endémicum le drépénome endémicum mooy joxe ndoxu siti parce que dafa ne tawat boo xamante ni daanaka cosaan la dañ koy doon cosaan la bu ko sa waajur bu góor amee mën nga ko am bu waajur bu jigéen amee mën nga ko am si ñi koy xàmmee nag bari nit dina ñëw ni la awma siti fekk mi ak moom parce que day tàng rek yaramam di tàng deretam léeg-léeg nit ñëw nga ne ko am nga siti mu la déedéet nga mu am doom ñi ñëw lakk ñuul kukk wala mu xonk cuur fekk siti moo ko saw ndax ñii dafay tàngal seen yaram ñii mën na génn seen yaram def ay picc yu sew di xasan wala def ay heure ñu koy jaawale léeg-léeg eczéma moo tax eczéma mooy ku rëbët siti nekk beneen mbir mais ñoom ñaar dañuy jigéente ba nga xam ni ñun bu ñu leen di faj sax ñaari garab dañ koy boole bu ngeen xoolee garab yi ñuy joxe toujours dermatose eczéma la ñuy def pour wane ni ñaari feebar neexuñ séparé. siti nag à part tàng bi muy tàng seeram mën na def ay heure am na ñoo xam dafa leen ñàkkloo karaw bu dee jigéen ñi souvent léeg-léeg dañuy am problème karaw même ne am góor ñu muy dal sax ba ñu ñàkk karaw lu bëri léeg-léeg mu def ay ak sa bopp bu dee xale yi surtout def ay góom wala ay ak di xasan bopp bi léeg-léeg mu ànd ak ay champignon def crasse boobu ngeen di gis léeg-léeg mu def ay tache yu weex sa diggante ñaari tànk xarante tànk yi def fa ay tache yu weex booy wokk muy neex am na ñoo xam dañuy wokk bu ñuy wokk fi mu ne nii booy wax ak ñoom sax duñu la dégg ndax neex gu neex wokk bi neex. xasana moom niroo xasanu dara moom léeg-léeg bu la fekkoon ngay def dara sax boo deful naa la yor dana wante kon dinañ jàpp yi di jàpp moom ruq-ruqaat yi di jàpp ginnaaw nopp yi da koy xasan am na ñoo xam seen nopp lay xasan foo leen fekk ñu ngi jurgóotu ñi muy xasan seen biir bakkan siti dina dem ba dafay tàyyel loolu nit ki boo ko amee da ngay tàyyel dis gan nay def ay nelaw yu bëri aussi am na dañuy nelaw fu ñu toll fekk ndoxam si day koy def dinay dem ba tëleloo góor day wàññi sa ndox non seulement boo gisee ñi ñuy faj wàllu doom yëpp di ngeen joxaale garab siti loolu tax dana oyofal ndox mi dana la néewloo doole dana rey wala njaani ndax tàngoor muy tàngal mën naa lakk même wala njaani am dañu nekk say tescule bu ngeen gisee yàlla di def toujours température tescule yi muy donj yi ne suufu awra bi muy gën a suufee température bi ne sa yaram pour bañ a rey wala njaani ndax ñoom soxlawuñu yenn température lu muy gën a nugg rek di gën si ñoom kon loolu mat nay bàyyi xel. siti nekk na loo xam ne bu la jàppee di nga dem ba presque daf lay ŋàcc sax li nga xam dañuy jeex tuuti xiibon ay xale fekk siti moo koy def
kon suñu tënkee dañuy wax ne siti nekk na tawat boo xamante ne ñi ko amul ci Sénégal yi bariwul, mën naa feeñ mën naa bañ a feeñ. ñii day tàng seen yaram, ñii mu xasan seen yaram, ñii muy def ay ër seen yaram, ñii muy def ay picc yu sew di xasan, ñii muy jàpp seen diggante ñaari tànk yi di ko xasan, ñii muy jàpp seen yax di ko ruux, ñii mu tàyyaloo ñii mu nelawloo, dina dem ba day jaxaseen xel, ñii mu def ay góom seen yaram di ko génn. kon loolu mooy siti. mu nekk nag loo xamante ni dafa yéeme. ku ne la mën nañ ko faj si diir bu gaaw dalay nax. boo koy faj doo yàkkamti. te it booy faj nit ki am siti day ko wax toujours mu am yu muy wàññi si lekkam. ndax boo amee siti jën yu ñuul yi da nga leen di wàññi, soow da nga koy wàññi, yàpp bu mu gën a bañ nag mooy yàpp bëy. boo ko lekkee nag seeram day xasan. yàpp sax de façon générale bëggu ko, mais bi mu gën a bañ mooy yàpp bëy bi. kemb gerte kemb gi aussi da nga koy yemal sa lekk. yooyu yëpp nekk loo xam boo ko dee jël, ak bari na yuy jógee si géej muy fruit de mer yoo xam boo ko jëlee daf lay yëngal. siti ndax mu doy waar dafay favoriser yeneen feebar yi. boo amee asthme tey am siti dafay gën a yokk degré asthme bi. boo amee sinusite am ndoxum siti ngay faj sinusite fajoo siti bi, pour nga fajal sinusite wéral sinusite bi dafay jafe. boo amee asthme nga koy faj te fajale woo siti bi dafay jafe. léeg-léeg di daan ulcère gastrique sax nga koy faj foo amee siti boo fajul siti ulcère mën na yéex a wér. ndax ni mu mën defee ay góom di génn loolu mën na defee ay góom sa biir ñu la ulcère la fekk la li siti lay doon. kon lu tax faj complexe faj jafe mooy lii. xam lii sababu tawat bi mën a indi saafara yi. te booy faj nit ki aussi nga fexe ba la tawat bi bañ nga bañ lokk ko. ñu bëri dañuy inquiété wu naan way non siti naa, mais siti li mu mën a def si dégâts foo ko tënk weesu na ko. danañ ci ñëwaat si jëmmi jamono, mais ñu jàppandi si lii xam ne siti lu ñu mën a faj la. bu dee saafara si nag kër yi bari na trop, mais boo amee reenu rand moom baax na. reenu rand boo sa amee ñetti bant rek da nga koy baxal si liitu ndox juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boo def si kàttanu yàlla lu siti tartar sa boo ko dee bu yàgg na day. su ñëwee si question yi nit ñi indi tey ku njëkk ci def ni daal moom métti bopp daf ko yàpp, te suy métti daal yii lay ëpp muy jàpp, muy laaj solution. luy faj bopp bari na, mais buy jàpp yi dañ ciy xalaat migraine. te bu dee migraine la da nga moytu lumière. boobu sa bopp day métti moytu lumière. arrêté lecture bi, fayal sa télé nga tëdd noppal, moom la nit ñu dul def. te boo amee xobu ngi gis di ko suuroo baax na, xobu limon di ko suuroo, yooyu boo si am rek nga sa loxo ba mu fees nga baxal sa liir sa ndox sëgg di ko suuroo lu bopp tartar si kàttu yàlla boo ko defee yàlla sutural la. ñaareel question bi, kii daal def ni moom buy sëy du yëg bànneex. moom daal mosul yëg bànneex si li mu fàttaliku. muy laaj nag ndax am na lu am na solution. tout dépend rek si sabab bi, ndax liy téye bànneexu jigéen dafa bari. am na ñoo xam dañu leen di xarfal ñu jaar dootuñu am bànneex. am na ay socce la ñu amoon dagg dootuñu am bànneex. am na ñoo xamante ni infection yu yàgg à répétition moo leen di téye. ñii am jàngoro Kajoor, ñii am siti, dafa bari ay cause. am na ñoo xam ne aussi yàlla moo leen bind noonu mënuñu am bànneex. am ñoo xamante ni aussi dañuy gént, bu ñu géntee am bànneex, bu ñu paree dootuñu koy. ñooñu xaaba koy sabab. mais ñi nga xam ne du ñu gént wala bu ñu géntee du ñu yëg bànneex na ñoo xam ne feebar la. mais muy feebar dafay faj, parce que pour nga mën ko faj foog nga xam li ko sabab. li leen mën a jox daal comme tegtal pour le moment mooy persil bi. persil moom tànk yaa ngi koy sëq sa loxo di ko haché di ko def infusion si genn wàll li sa ndox di ko naan par genn wàll kaas si kàttanu yàlla dana yokk sa yëg-yëg. te boo amee yenn si tawat yooyu ñu wax nga jëm ko saafara, muy ndoxum siti bi, muy infection, muy jàngoro ko bu si nekk rek mën na wàññi yëg-yëgu jigéen. ñun tàggu fii jox naa seen jërëjëf.